jaayante bi ñuy jaayante nun murid yi ku mu neex nga jaar ci numéro suñu Fallu ku mu neex nga jaar ci numéro suñu Fallu boobu rek lañ joxoon booba nag ci boo waxtu woo boobu moom la joxe woon waaye bu Ibrahima Mbaye mii jàkkaarloo nag moom daa fekk murid yëpp yor ko moom dafa fekk murid yëpp yor numéro du noonu sëñ Ibrahima Fall dara itam numéro Ibrahima joxewaale wuñ ko nee na joxewaale wuñ ko de ndax bis bu ne ci àdduna moom ñu jox Ibrahima Mbaye lu jëm si ci liggéey bii sëñ Ablaye mu ñëw na teg ko ci loxol sëriñ bi ñu itam sëñ Fallu dañoo bëgg a dajale rek leen yor bis bu ne la ñëw ñu teg ko ci loxol jëriñ ji nga xam ne dafay teg ay rakam def leen ni moom ñoom sa waajur yi nag di rakam yi ñu fab la yow sëñ Alaaji teg ci seen kanam rawatina ñun ñii di say mag sëñ Alaaji nga bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall ñun joxuñu bàyyi joxuñu maam ya dañuy teg ci sa loxo nga teg ci seeni loxo ñu soo fabaat nag tegaat nag ci sa loxo noonu dañ koy defee kat Ibrahima wallaay Fall dañuy teg ci loxol Falilulahi mu teg ci loxol waajur yi waajur yi dellu ko tegaat ci loxoom woowa doxin dong dañuy dox nag bin tàmbalee joxe ba tey nag yeeg xar yeeg bëy yeeg xaalis beeg pepp meeg lépp rek lu fi nekk rek jaar fi day bokk ak waajur yi toog waaye di su ko tudd nag moom waajur la ñuy waxal fab liggéey ba teg ci loxol suñu Alaaji bi toog ni ko jox ko jëwriñu Cheikh Ibra Fall yi ginnaaw ñoom nga def ñuy si kilifa ñu doon say jëwriñ tegal seen loxo rek waaye lu mu leen jox nag waaye lépp lu mu leen jox rek moom itam moo leen doy ci loxoom lañ koy tegaat kon nag ñoo ñaan suñu borom kon nag ñoo ngi dellu di ñaan suñu borom Ibrahima liggéey bi daal mi ngi ni tàmbali nañ ko Serigne Ndam Fall Falilou Serigne Gonda Fall Falilou li ñuy wax seen mag ju baax ji ngeen naan ko jëwriñu waaru sëñ Ablaye Fall Ndar lu ñëw fii rek lépp lu ñëw fii fi Cheikh Moustapha ci jëwriñu Cheikh Fall ji dina ci jot de lu ñëw rek sëñ Fall ne loolu sikku kon nag waaw maa ngi nii nag ci Kanzul Kitab doon indi addiya yi nga xamante ni mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di sodi le 16 avril 2026 addiya ji mi ngi toll ci téeméeri junni ak ñaar fukk muy 600 000 muy këru alxuraan gi xalifab Cheikh Fall di tabax ci ndigalal xalifab Serigne Touba yow mii di seetaan te bëgg maa barkeelu te bëgg cee barkeelu numéro bii ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba addiya jaa ngi ni ma yóbbul sëriñ bi wasalaam. sëriñ bi nee na képp ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall na nga ko jox saako ciment gis nga ko tey jii le vendredi le 17 avril 2026 addiya ji leen ma jox téeméeri junni ak benn ak ñeenti téeméer muy 507000 moom lan ma jox ma war ko yóbbu Kanzul Kitab ci këru alxuraan gi xalifab Cheikh Fall di tabax ci ndigalal xalifab Serigne Touba yow mii di ma seetaan te bëgg ca barkelu numéro bii ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba addiya jaa ngi ma yóbbu mu toll ci téeméeri junni ak benn ak ñeent téeméer mi ngi nii wasalaam. maa ngi nii jëm Kanzul Kitab di yóbbu addiya ji nga xamante ni mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey jii di vendredi le 17 avril 2026 addiya ji mi ngi toll ci 507000 téeméeri junni ak benn ak ñeent téeméer moom lan ma jox ma war ko yóbbu ci këru alxuraan gi xalifab Cheikh Fall di tabax ci ndigalal xalifab Serigne Touba Serigne bi nee na mboolem ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall na nga ko jox saako ciment kon numéro baa ngi noonu 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 yow mi nga xamante ne nag mën ngaa ŋàbb sa saako ciment indi ko moo gënal Serigne bi yow mi mënut a ñëw nag dugal ko ci wéef bi wasalaam. waaw maa ngi nii nag ci Kanzul Kitab doon indi addiya yi nga xamante ni mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di vendredi le 17 avril 2026 addiya ji mi ngi toll ci 507000 téeméeri junni ak benn ak ñeent téeméer moom lan ma jox ma war ko indi ci këru alxuraan gi xalifab Cheikh Fall di tabax ci ndigalal xalifab Serigne Touba yow mii di ma seetaan te bëgg a barkeelu ci ciment bi Serigne bi laaj numéro bii ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 kon lii leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba sëriñ bi nee na mboolem ku yaakaar Cheikh Fall na joxe saako ciment kën soo ngi nii wasalaam asalaamaaleykum
lii mooy addiya ji ma mbokk taalibe yi jox ci ciment bi sëriñ bi doon laaj tey jii ci ajjuma ji moom lan ma jox tey jii mu toll ci téeméeri junni ak benn ak ñeent téeméer waaw murit bari nag doonoo yëgul ne sëriñ baa ngi laaj ciment waaye waxtu wuñ ko yëgee lanu yor na ko jox sëriñ bi incha allah Fall gi dunoo jaajuwaat ndax dañu am kenn ko xam ne noo ko mag waaye mu andi kàddu yoo xam ne démb rëy na loolu fi noonu daa ba nga xam ne fu ma dem ñu teral ma ngi Serap Fall liggéey bi nu woote ko xam nga démb laa xames ne gaaw na ko doon man daa dis sama dis sax ne gaaw ma jox muy nu woote liggéey bi ba tey jaaruma fi nga xam ne loolu aala ko def ma jox ne ko daa rus ko ma xamee gàcce nee na fu mu dem teral ko Serap Fall nu woote bisu gaaw ajuma ba démb daa xames liggéey bi ne jaaru fi loolu dama waral jooy mi rëy ak jël na ba nga xam ne man mi ko mag dama rus ndax dama koy mag dama rus rek ndax dama xëy man mi fi toog maa ngi jaar ni ci jaam yi mën naa ci yow moom waaye fa yàlla moom moo bay gën maa xel mairie yi sëñ laay xam ne jooju rak day sonal magam fee noppalum di noppal fa mu xalaate xam nga lu ne bàyyi mi danu ko fekk nga ndox ko ma suñu sati la Serap Fall sa maam yow suñu rey sëddi sëñ tuwaay xam nga loolu tax a dem ñu sant bàkki tar yow bu ñu rey sëddi Serap Fall nga dee ngir soxna Moussa Fall ñu bokk waaye mur yi nag doo juddoo sëñ bi yaa kay déglu yow war ngaa nuyu déglu xam nga ñin bokkal Ibrahima noppal waaw daa bëgg a déglu waaw ko daa bëgg da seet li wax xam nga fii ñun mag ñi nga xam ne mag noppaluñu danoo sonal rakk ji baax nag mooy sonal mag ji waaye rakk ji bon moom ci jamono day noppal ndax rakk ji baax foo ko gisee sama xel day loo ko defal donte amoo dara nga seet ñaan koo ko ñaanal waaye kenn niwut ci yoonu nag moom day noppal ndax day baax day xool ni fii mboolem kàccoor yi nga xam ne bëggum dara yoon fet tey dund déggoo jikko yi bàyyi ma jëme naan mbaam bi day naan teen ba yàlla na sakk waaw su maraat yi fu muy naane teen mën na yàlla sakk mooy am na ñoo xam ne leen tudd Serap Fall loolu fi nekkee noonu du dara Serap Fall bi neen mooy ki wax kenn la mooy jënd Sëriñ Tuubaa ji moo digal li jënd Serap Fall li sëñ Ablaye di wax démb dégg naa sa baay bi di ko wax sëñ Maam Cheikh Ndiagne waaw mooy ñi nga xamante ne dañu jottali kàddu saa bu ndigal jugee ci sëriñ bi jëm ci Baye Fall waaw ngir bëgg ñenn ñi di am lu leen métti ci seen diggante ak Baye Fall waaw ndax dégg naa sëñ Maam Cheikh démb mu yor téléphone bi comme li ñuy wax nii muy wax naan ñoom kat saa bu ndigal jugee jëm ci Serap Fall danañ ko tasaare ba nit ñu bëree bëri yëkkati ay kàddu di ko wax Baye Fall te liggéeyam Serap Fall bi diggaguma kenn ku ci wax kon xam nga ne ñoom la ñuy wax kat ab jaxase rek leen ca neex waaw loolu sëñ Maam Cheikh wax na ko démb waaye sant rek su ko bàyyee muy dëgg de Baye Fall fekk na xam nga tuma ji xam nga nit ko wax tax muy am tuuma muy womal day def aw yu nu sax sam dara ba nag day fen day mooy day yàq day tooñ si Baye Fall nag bu ko defee lu tax nag nu fe faas waaye su fekkee daa sax ci lu baax ki yëf jëw amul kenn ku def faasal sa ba gëmm nag ndax loo tax yóbbaale gaa ko amul gaa loolu def ni waaye noonu la yow say war defaru nag doo am dara xaar la nga def ok baax nag day def yu gaa yi sambal nag dara amu ci mu maykat yàlla ba yàqkat ba tooñkat ba mu ci amee dara de waaye lu mu def ñu noona kooku moom say moom defar moom waaw ni ngeen bëgg yàlla ñu ko am ni bëgg yàlla ko waaw li ngeen bëgg yàlla ngeen ko am li ngeen bëgg yàlla ngeen ko am li ngeen bëgg yàlla ngeen ko am yombale moo def waaw waaw addiya ji mu andil nit ñi fii ci sëriñ bi dinañ ko jottalil waaw moom moo da toll waaw nee na daa am ñoo xam dañ naan moom jëful waaye day jottali waaw ma ne ko jottali day ak réew yool ndax addiya ji ni mu ëpp doole sarax te sarax moom sëñ bi nee na bu kii jottalee kee jottali ba muy juróom-ñaar fukki nit ki génne woon ci poosam yool bu mu ci am kenn ku ne di nga ko am ci juróom-ñaar fukki nit ñooñu waaw xam nga loolu ñu muy jottali seen addiya kon loolu ci am kenn xamu ko am na ko wax li mu jottali rek lu ci waaye am ka ko joxe lu mu ci am mu am ko ca waaw ko yéene wul moom ku ko jottali loo waaye jottali sa addiya rek loo ci am mu am ko ca awlu
xam ne yooyu wax moo ne ki wax de kenn laaj ko daa wax rek dëgg si laaj moo dee ba dee ci bureau yi de ñettoo xëyunu gaa yàqun dara lay def noobul ak fay sax ñeexe yi loolu de moo am ci tubaab bi kon man war naa mën a firi wax si Ibrahima Fall jigéen soo ko ci bàyyee dëgg de mooy lu ci bàyyi moo ne jigéen man naa bay dëgg la xam te muy dëgg di dëgg Ibrahima mooy lu ci bàyyi rek kenn li wax lépp kenn laaju ko da ko mën a ñàkk wax xam nga ni addiye xam nga pànk ma si daam ba waxee ci sax ba bi maanaam ko kon addiye sax lu jëf doole mu tontu ko lu gàttal ni ko day seet ñaar ñi koo ci bëgg a doon kii jox sax ak kii jox addiye xaa fu tontu naa ko sim yaa koo ci bëgg a doon kii sax ak kii jox addiye koo ci bëgg a doon yëpp mais su feetaan dong nag ma dem ci kii jox addiye waaw fekk na wax sax jaar yi waaye moom lim nañu ko waaye kii nag li mujj faal la kenn xamul wax wala aqal wa fiha aksaru min zalika mimma la ya'lamu illa Allahu malikul mulk azza wa jalla faqat kenn xamul sax far li suñu borom dellu ab jaam ci addiya ab jaam kurul kurul moom la wax ndax su kenn ba ko ak wedd la moo tax suñu waxee ko noonu kon fan jaaru nag mu bëggoon nag Ibrahima Mbaye fi jaaru ci liggéey bi lépp ñëpp fépp lépp ñëpp fépp ñu def nañ defoon rek ñu def nañ defoon ndax ay junni tur ndax ay junni tur mi ngi ngeen bind téye nee mi ngi ñu bind téye nga xam ni leen jaaru ci fenn leen jaaru ci fenn ci liggéey bi rek la jëm moom dara tegguñu ne sama borom dogal na moom dara tegguwu ci sëñ maam Cheikh sama borom dogal na ko muy jaayante ba mu jaayante muy jaayante ban fi jaayante woon ñun Baay Faal yi ak murid yi doo ci gis turu nee doo ca gis turu diw ndaw la diw day ndaw la wala diw jigéen wala diw jigéen la murid la rek murid la rek wala muy tuddoo murid wala muy tuddoo am murid ak nu mu ko tuddoo nag ak nu mu ko tuddoo nag ndax kuy tuddoo lislaam ku nekk ndax kuy tuddoo lislaam ku nekk yaa tuddoo murid yow yaa tuddoo murid yow mooy kanam ci suñu borom rek mooy kanam ci suñu borom rek ku mën nag Cheikh Moussa nee na kooku ku mën a doon Ibrahima Mbaye te defoon ci liggéey bi dara te defoon ci liggéey bii dara aw turam ak bi aw turam min ci carnet Cheikh Ibra Fall bii waaw carnet Cheikh Ibra Fall bi carnet liggéey Cheikh Fall bi carnet liggéey Cheikh Ibra Fall bii la tudd saa borom dogal na nag defoon ñu ci itam bari na ku génn këram di abbi la fi tam la tax mu di ko abbu da koo amul bari na koo xam daal liñ jubloo wax mooy bari na koo xam daal liñ jubloo wax mooy la muy ab da ko amul rek la muy abbu da koo amul rek waaye bu ko amee du ko abbu waaye bu ko amee sëñ maam Cheikh dutul abbu yaa moo ko moom ginnaaw moo ko moom li waroon tekk ji li waraloon tekk gi kat liñ doon defee liñ doon defee du jeex ba faw du jeex ba faaw waaye fu mu toll di ko dolli waaye fu mu toll nag ñu di ko dolli ndax mooy dëggal wax kàddu Sëriñ Tuubaa yi ndax mooy dëggal kàddu Sëriñ Tuubaa gi dëgg dëggal nag mooy koo xam ne mënu su ko bàyyi nga dool mënu saa bàyyi nga dool loxoy neen mooy koo xam ne mënu su koo bàyyi mu toog loxoy neen faw nu jëriñ la faw ñu jëriñ ko la lay jëriñ la lay jëriñ nag faw nu defal loxo faw sëriñ bi def loola ko ndokk ban saxee ci loolu noonu kon nag ndokk ñun ban saxee ci loolu yi ñun fi ku leen dégg rek fi nekkat ku leen dégg xolam yeesaat xolam ba dina yeesal péq xel ma yeesaat xel ma yeesaat jëmm ji yeesaat jëmm ja yeesaat li ngeen def mu jëm ci murid yi li ngeen di def mu jëm ci murid yi muy cër bi bokk ñun ñëpp muy cër bi nu bokk ñun ñëpp waxtu bi jëmee waxtu bi waxee jëm ci rek waxtu wu nu waxee jëm ca la nga xam ne ak naatam mooy jëriñ ku baax la nga xam ne ak naatam mooy jëriñ ku baax muy xol ba muy xol ba jëf ji sama nijaay day naatal xol yi gaa yu baax yëpp sama nijaay sëñ maam Cheikh day naatal xolu ñu baax ñëpp su ko déggee nee bu ko ñu baax ñi déggee mooy seenu ñam mooy seen doon aw ñam yuy dundal xol yi ni mooy dundal xol yi na ñam bi na ñam bi yaram wi lay dundal yaram wi lay dundal waaye xol yi nag waaye suñ xol yi ñun murid yi kaddu yi rek koy dundal kaddu sëriñ bi rek moo koy dundal muy lu jëm ci liggéey bii di Kanzul Kitab woon fan jaaroon nag ñu fexe ba nag ñu def ko jaayante ba nga xam ne ñu def ko jaayante ba nga xam ne moom lañ defoon kenn ku ne nga xam ne kenn ku nekk nëw saako ciment da ngay wut saakub ciment muy juróom-ñetti téeméer yéen ko daan joxe rek muy juróom-ñetti téeméer yéen ko daan joxe ñu defaat ko ci liggéey bi ñu defaat ko ci liggéey bi Cheikh Ibra Fall bii sëñ Tuubaa di ko liggéeyloo te àpp ko nag ten àpp ko nag li fekk liggéey bi àgg li fekk liggéey bi àgg su jeexee saa su jeexee
du jeex mukk du jeex mukk de fu mu toll di fetliku fu mu toll sëñ maam Cheikh dañuy fiddil ko waat di daasaat fas yéene ñun ki nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa jox liggéey bi ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jox liggéey bi nga xam ne ko defal lam bëgg nga xam ne ku ko defal lam bëgg loo bëgg suñu borom def loo bëgg Abdou Karim Ndiir su borom defal la ko ñu jàpp ci nag ñee ñu jàpp ci nag loxo yu gën a dër yéen yoroon loxo yu gën a dëgër ab loxo yi bañ téye ko yu moo gën a dëgër yéen yoroon ndax moom noo ko jàppee ndax moom noo ko jàppee suñu borom jàppee leen suñu borom jàppale noonu loolu wóor na ñun nee loolu kat wóor na ñun ñun murid ñun murid yi yi xam ne nu jàppee liggéey bi rek xam na ñun jàppe liggéey bi noonu lañ xamee noonee la ñuy amee kon nag tàmbali baa ngi kon nag tàmbali baa ngoo Sëñ Ibrahima weññal lim bi ngeen joxe nee bi ñu joxee lim bi ngeen joxe lim bi ngeen joxe sama day fi nga tàmbalee joxe bi Sëñ Khalifa Fall